ñu tàmbali xabaar yooyu ñeel Moyen-Orient ak déggoo gi ñu doon jot doon ko dox ci diggante Israël ak waa Hamas nee ñu day bu ñu moytuwul du antu nee ñu daal ma nga jëm ci au point mort. chef du Mossad ki jiite renseignement yi réewum Israël moo ko doon am seqoon koog waa Qatar ak Égypte ngir waxtaan ak waa Hamas ngir daal ak déggoo am ba lenn ci détenus yi nga xam ne ñu ngi ci loxoy waa Hamas toll ci jamono ji téeméer et quelque 100 et quelque bokk 100 et quelque mooy téeméer lu topp yoo xam ne jamono ji ko ñu ngi ci loxoy waa Hamas ñu bëggoon négocier ak ñoom ngir ñu jot ci waxtaan yooyu day nee ñu daanaka ci yàqu la jëm. moom sax ki nga xam ne moo jiite service de renseignement yu Israël bu ñu sukkandikoo ci seen Israël 12 muy David Barnea moom day daje naag lu bari ki njabooti otage yi xamal leen daal ne kat ay avancé daal amul waxtaan yi daal moom daanaka gis nañ ne du am njariñ ndax conditions yi daal daa mel ne moo bokkul la Israël bëgg di ko waxtaane ak la waa Hamas bëgg tax ñu ko waxtaane daal moo bokkul ndax daal kàddu yi comme ni ma ko waxee rek dañuy waxtaane daal moom gis-gis yi moo wuute ba tey ca bande Gaza Israël di wéy di fa def lu ñaaw ay xale yu bari la fa faat ci ñaari fan ay xale yu bari waa UNICEF ñoo ko wax ab communiqué la ñu génne fësal ko ci weekend bi nga xam ne daal génn nañ ko ñu wax ne xale yu bari Israël faatu nañ ci bande Gaza. La directrice générale bu Fonds des Nations Unies pour l'enfance moom daal muy Catherine Russell xam na ni daal nee na 50 enfants juróom fukki xale ñu faat leen ci 48 heures muy ñaari fan ca Jabaliya camp bu nekk foofee nga xam ne ñay daw fitna ga ñoo faral fa làqatu Israël nag moom day bombardé warab yooyu di wax ne daal léeg-léeg waa Hamas dañ fay làqatu waaye daal UNICEF moom nee ñu ci ñaari fan yi ñu génn ci weekend bi képp juróom fukki xale Israël faat nañ ci bande Gaza lii di wéyal ñaawteef yam fa def rek. ba tey ci wàllu googu Israël farab ga mu frappé Iran jamono ji nag ñëpp di xaar tontu li Iran war a tontu Israël ndax wax na ko Ali Khamenei moom nee na ñoom ñaar ñëpp muy Amérique mi ko jàppale ak Israël nañu xaar. am na benn site boo xam ne daal kër see xabaar goo xam ne Wall Street Journal bokk Wall Street Journal moo fësal lii ne daal Iran ñoom bi yoon tontu gi naa tontu Israël daal ak États-Unis nee ñu duñ ko wutal ab app maam di ko limité naan dañuy farab fii duñ farab fii de daal ñoom nee ñu dañoo nar a daal tontu lu am doole waa Israël ak daal ay missile balistique yu mag yu am doole lañ fas yéene jëfandikoo te itam daal duñ ko wutal ab app ñoom daal kattan la ñu fas yéenee kon sotti ci kaw Israël ak Amérique ndax li ñu leen def fas ñu ko yéenee bàyyi noonu loolu la kon Wall Street Journal kon daal di fësal ci benn fànn ga wàll ga itam waa Hezbollah ngay wéy di bombarder Israël di leen teg ay coono indi leen ay jafe-jafe itam am ñuy faatu am ñuy am gaañu rawat na ki soldat yi réewum Israël yi daanaka duñu xëy mukk ay waxtu daal daanaka saa yoo toogee ay waxtu rek boo vérifié da nga gis ne Hezbollah wax na ni bombardé nañu Israël te bàyyiwuñu ko Israël nag moom itam di wéyal ñaawteef ga mu nekke di faat ay bakkan wax itam daal nee na ci Hezbollah ñi bari faat na leen noonu la ko daal di kon xamle Mouhalim